asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu jullit ñëpp ci weeru koor gi rawatina ahlu tasawuf ak rawatina ñi aju ci sëñ bi di ñaanal ñëpp suñ boroom nangu seen koor te fulal leen yiw yiñ ci def yëpp te dencal leen ko te fayal leen ci aljana te ñu fekkee koy at yu bari. dama am ab seetlu rek bu ma def boo xam ne ci laa bëggoon wax mooy dama gis ni daaw budul daaw ci koor gi wala daaw jéeg Ahmed Lo dafa waxoon ne fuñ gisee weer wi ci àdduna bi rek dañoo war a woor wala ñu ware ndax benn weer rek moo am ci àdduna bi ba man ma ko doon tontu sax naan ko kon it fu jant bi sowee ci àdduna bi dañoo war a dog ndax benn jant moo am ci àdduna bi. léegi nag ren dama gis ne ñoom dama xamul ci ban logique lañ nekk daal ndax ñaari logique man laa xam ci nu boroom xam-xam yi tërale mooy waxdatul mataali wala ixtilaaful mataali. waxdatul mataali mooy fu weeri feeñ ci àdduna bi rek da ngay woor wala nga wari te ñoom loolu lañ waxoon ne ci lañ nekk. bu dee ixtilaaful mataali mooy ci gox bi nga nekk fi nga koy séentoo buñ ko fa gisee. léegi nag ñoom dañoo waxoon ne waxdatul mataali boobu ci lañ ne te mooy bi Ahmed Lo di wax loolu ne fu weeri feeñee ci àdduna bi ab julli ni gis nañ ko dangaa war a woor ndax benn weer moo am ci àdduna bi ba ma ko ci doon ton. léegi nag ren ma gis ni Mali nee na gis nañ weer wi ba suba ci alxames ji la ñuy korite Niger ak Afghanistan ñun ñëpp wax loolu ba noppi ñoom ñu déclaré ne ñoom àjjuma la ñuy ware. ma bëggoon a xam nag ñoom ci ban logique lañ nekk ak ban manhaj lañ nekk ci diina ji ndax nekk ñu ci waxdatul mataali parce que bu fekkoon ci lañ nekk bu Mali ak Niger Afghanistan waxee ni gis nañ ko te ñoom ay jullit lañ dañoo war a ware te nangu ñoo ware kon nekkuñu ci waxdatul mataali. léegi nag ma bëggoon a xam ñoom ci lan lañ nekk daal mooy waxa bidi li ma gis nag mooy ñoom ci féewale jullit ñi ak tasaare leen ak fitna yooyu rek ci lañ ne waaye diine sax ñoru leen ndax diine moom bu la ñoree di nga nekk ci benn manhaj boo xam ne ci lañ lay xamee nga xam ne ñëpp danañ xam ne yow ci lii nga nekk bu ko defee ñi ca nekku dit nga may leen jàmm waaye ñoom nekkuñu ci waxdatul mataali bu leen arrangé lañ ciy nekk te buñ ci nekkee di bëgg a rey nit ñeeg fu weer feeña da nga war a woor wala nga wari te yàlla weer na leen ren ndax Mali nee nañ gis nañ ko ay jullit lañ Afghanistan Niger te nangu ñoo wari kon yàlla weer na leen. di wax rek jullit ñi nga xam dañ leen di topp ñu leen di gëmloo ni yonent bi ab sàmm ñëwoon na ci moom ni gis na weer yi mu wari nga xam ne ñi nga xam ne xamuñu dañuy jàpp ni fu waay déclaré rek ni weer yi feeñ na dañoo war a woor wala ñu wari ñu xam ni ñoom ñi leen koy gëmloo nekkuñu ci loolu ñoom Arabie Saoudite la ñuy topp bu Arabie Saoudite ñëwoon day wari suba di nga dégg ñu tudd Mali ak Niger yooyu yëpp ni gis nañ weer waaye comme Arabie Saoudite nee na àjjuma lay wari moo tax nangu ñoo topp Mali ak Niger ak Afghanistan. kon ñi nga xam ne dañoo am ay kilifa te xamuñu diine noonu nañ ñuy sukkandiku ci seeni kilifa te bañ di def ku jóg rek ñu topp la ndax ñi réeralaate dafa bari jamono ji te ñi ragal yàlla dafa neew lool na ñoo xam ne jàng nañ diine waaye ragaluñu yàlla te àdduna rek lañ wut la ñuy wut seytaane mën na leen ba mënatuñoo dëpp ñooñu ku leen topp dinañ la réeral yóbbu la fañ jëm te boobaa dana fekk réccu duutu am njëriñ moo tax sa diine day ko jële ci boroom xam-xam bu ragal yàlla waaye bu ko jële rek ci boroom xam-xam kese day ko jële ci boroom xam-xam bu ragal yàlla bul yam ci boroom xam-xam kese ndax boroom xam-xam ñi ci ragal yàlla bariwul ñi ci bari àdduna moo leen ñor ak seytaane mën leen di leen liggéeyloo ñuy féewale jullit ñi di indi fitna ci seen biir di xas jullit ñi ñooñu nag ku leen topp fañ jëm dañ la fa yóbbaale te
ba jamono ya ngay réccu dama fekk réccu weesu loolu rek laa bëggoon a wax.